Papis yow dama ne la yow xam nga yow làmb lan moo la si dugal ay jël bu rafet moo la dugal si làmb ñun làmb souffrir tuuti si ñaar ñooñu souffrir non dama ne yow sa mbër xam nga làmb lan moo la si dugal ay jël yu rafet bu leen ko sot ñun làmb xam nga la moo ñu si dugal làmb teraanga moo ñoo fi nekk Omar investissement nga woote investissement la woote wala làmb la woote ay non côté investissement Siteu kooku kenn du si wax dara pour lan la pour lan la yow Papis lan moo ñu tax lamb lan moo la dugal ci lamb mais gars yi ñu sot Papis aspect sportif la xam nga yaa ngi may dugal ci lu mu aspect sportif Papis ñun ay tarkindaa lañ de ñun fu mu toll nii li ngeen wax nii amul sens man aspect sportif de la Siteu rek la ñuy topp biir géew bi lan moo tax laa la wax nii sa morom ñëpp sañsalu rafet taxaw sa kaw tribune bi yow nga ngemb ba sa tey Ada Fass tey nii boo ko jege woon Omar yow léegi man xam nga yaa ngi jege yor sa sengoor ca kaw naan man maay dof bi xam nga man xaw ma Ada Fass boo ci amul sa avenir loo ci Omar man yoruma numéro Ada Fass yoru sama numéro en cas yow mi nga xam ne nii aada lu wax nga ni aada boobu yoruma numéro kon noppi ci aada Omar bu ma ko bëggoon numéro bi dinaa ko am suba mais xaw ma ko xamuma yaa ngi may dugal ci yoo xam ne waruma mais tey bu ma ko doon conseillé dinaa ko conseillé mu dugal alal mi ngi ni daf may saraxe ma conseillé ko si bare mais man bu may wax si Siteu aspect sportif laay waxee si biir géew waxuma aspect côté investissement bu leen yóbbu foofu débat bi mais loolu investissement loolu moo tax non boo demee ba dugg ci sport rek war nga ci am avenir boo xam ne mën nga cee terale sa njaboot ëllëg sport boo paree xam nga lan moo tax loo si am boo paree la ñuy xool carrière la ñuy njëkk a xool doo ko xool investissement waaye carrière bu baaxee rek ca investissement taxaw carrière moom bu baaxee rek ca investissement Papis yow li ngay xool yow carrière bu baaxul mënoo am dara xooluñu ko si suñu mbër yow tey ji yow li ngay xool si suñu mbër ñun xooluñu ko si suñu mbër parce que sàkk wuñu loolu mi ngi nii di ma dugal ci yoo xam ne li ñuy xool ci moom mooy investissement bu baax Siteu Siteu indi wuñ ko fii pour xool lu mu investir ak lu mu investirul ñun nu muy bëre Balla Gaye moo ñu intéressé ak lu mu war a def si làmb ji ñun loolu moo ñu intéressé nii mais du question Siteu lan la am. non waxuñu waaw yow. wol Ada Fass nee ko. ñu jotoon xëyee ko ci combat bi na dem créé ci lu. Siteu ñëpp xam grand Mamadou. Seck grand Mamadou. dama ne la sa mbër yi laa la wax. sama waay la li nga wax nag moom. yaa ngi ni man rek la ñuy attaqué te man lu may wax kenn du wax. man loolu mooy sama problème. please léegi dañuy waxtaan su ma ko waxee benn baat mu métti ñu calme waaw please ñu calme quoi ñu calme parce que tamit ay borom bopp te gars yi tamit li ñuy déglu quoi. non pare saa ne faaw may fay par benn ndax moom li may nekk di bëri te daana ko fi benn VIP dañu waxante dëgg. Siteu daan Papa Sow daan Modou Lo waaw léegi Papa Sow bàyyiwul bëre waaw léegi dama laa posé question ñu mu daan ñëpp kan moo siy bëre Zarko rek moo si nekk di bëre. koy daan bàyyiwul da koo daan ba pare mu bàyyi. mais Zarko rek moo si nekk di bëre. bu ñu demee si combat moom Balla Gaye nag ma wax la. Siteu pour muy leer man Balla Gaye bu nekkee bëre bu ñu waxantee dëgg ku wét xam sa bopp bu ñu waxantee dëgg Balla moo dàq aller retour bëre Siteu gisaguñu bëre bu mu fi def pour bu daan Balla Gaye nii. bu ñu demee si xeex tamit ma waxaat la. waaw bu ñu demee si xeex ma waxaat la Balla moo dàq xeex aller retour. Siteu man gisuma lu Siteu mën a lii nii xanaa keroog lu ma la waxoon Balla bu ñëwee respecté wul Siteu man gëm naa ni Siteu mën na ko juumloo daan ko. mais Balla bu taxaw nii bëre jël décision ne booy bii nii maa ko dàq bëre dàq ko fuuf jël temps am barki yàlla du def ak Siteu 4 minutes fii laa la ko waxee Omar jàppal tee te tey open press bi la gars yi man damaa ragal open press bi Balla Gaye bu lee nii suba vendredi ngeen dégg médical. parce que Balla Gaye tey open press bi ngeen di gis. état dëggantaan bu leen ma toll sànq ma léegi yéen a ngi wax sànq ma léegi yéen a ngi wax sànq ma léegi yéen a ngi wax nangu na leen loolu man combat bi presse rek laa si seet quoi. waaw waxal rek yow waxal. mais Balla laa faral. waxal ko. donc Omar lu ma la wax billaay kenn mënul weddi lu ma la wax bu nekkee bëre laal ku wéet xam sa bopp Balla Gaye moo dàq bëre aller retour Siteu bu nekkee xeex ñu dem foofu tamit Siteu Balla Gaye moo ko dàq xeex aller retour. kon léegi yow Omar Siteu lan la am si làmb lu dul Balla Gaye bañ kaa respecté Balla Gaye bu ko bañee respecté moom mun na si def erreur ba Siteu daan ko man loolu laa gis te cadre musique nañ ko teg fële ñu maa ngi dégg musique yow Balla Gaye kenn mënu kaa jàpp si gàllaaj xam nga loolu Omar moo tax combat bii nii daa fagaru rek la def de mais xoolul ndax jàpp Siteu wala jàppul daa dem entraîné ji ba wow koŋ te Balla Gaye mii ma laa bis bu jàppantee ngeen moo Siteu laa la wax combat bii nii du ma 3 minutes Omar Balla daan
ma wax la tamit lu mu bëre lu tarkindaa bu nekkee lu mu bëre kii nii Papa Sow ak Lac de Guiers ak Modou Lo noonu lay bëree lii nii noonu lay bëree Balla Gaye ñun supporter Balla Gaye suñu xel dal na xam ne Balla ku bëree moom loolu mu daan la jël bu gaaw na. moom it ma wax man loolu laa amul lu may wax. ki nga xam ne moom mooy Pathé Siteu di un grand tarkindaa Pathé doo déggee li moomin wax noo déggee face à face bi amoon démb Pathé loo ñu wax ci face à face bi Pathé. gars jaar naa leen Omar. dégg nañ la bu baax. Maodo sama copain Seck bëgg naa la nam naa la yaa ngi ci jàmm. Pathé Siteu moomin loo. Pathé siyaar naa la bëgg naa la bu baax. bëgg naa lu bëri gaan. grand Papis ak Fidel ziar naa la. ñu ngi ziar. Pathé naka mu. lépp jàmm Omar. Pathé. Omar xam nga gars yi démb dañoo toog. di xalaat Siteu dina ñëw ak du ñëw ñoom ñëpp ñu toog jaaxle. Siteu ñëw yëngal signature bi. ñoom maanaam gis nga ñoom bett bi leen Siteu bett démb noonu ci signature bi. ñoom chaque jour bett boobu la ñuy am ba dimanche bu soobee yàlla ñu tee leen duma leen daan leen ci kàttanu yàlla. kon démb na nga jàpp ne Siteu da leen a bett. waaw parce que ñoom ñu ngi commencé di wax yaakaar ne Siteu di ñëw ci signature bi. waaw te Siteu signature bi mu ngi géey. neexul waykat bi way na neexul. Balla wax na neexul. mbëri ndaw yi si ñeneen neexul. bi Siteu ñëwee ba signature bi yëngu. te wax na leen ko nee leen làmb ji maa ko téye maa ko yëngal. ñoom xam nañ loolu. te wallaahi laa la giñal bu dimanche. billaay wallaahi taalaay laa la giñal. bëgguma wàcc làmb de. mais Siteu dina duma Balla Gaye daan. Balla Gaye bi nga gis démb Pathé yow defu la dara. dégg nga combat bi maanaam comme Siteu li mu daan bëree sax may tiit ak wallaahi combat bi tiitu mooy. waaw. Balla Gaye laa wax de Balla Gaye numéro 2 bi daan ñoom Modou Lo ñoom Tapha Tine bu yàggul dara Balla Gaye. yow kañ nga mës a gis Balla Gaye ñëw signature ñu indi ay gàllaaj ngay daw ak di dem di kalaami jeeg yooyu noonu. xam na ni sax waaye xam na ni biir yooyu. yaa ko teg ci kanamam yaa ñëw ba ci kanamam teg ko ci kanamam. biir yooyu de Siteu lijjantiwu ko sax Siteu nawloo ko sax moom. Siteu nawloowu ko loolu ay wax Pathé la. c'est que problème mooy Sénégal moom boo yoree ñu lay waxal rek yaa dàq bëre yaa dàq xeex yaa dàq lii mais sa waay Siteu fi mu nekk nii jàmbaaram moo ko fi indi. amaana combat bi passé xam nga passé na quoi mooy loolu. mais ñëpp gis nañ ni mu demee. combat moom Lac de Guiers sa waay fii la ñëw ñu ne Lac de Guiers da koy rey mu taxaw ne sama bakken des fii moo gën ma daanu. mu taxaw rayante moom ba combat bi te combat rek bu ñu ko tegoon ci yoon match nul lay doon. parce que Lac de Guiers dem na ci médecin bi naan. te loolu rek avertissement la te joxuñu ko. comprends nga. combat moo commencé mu ñëw gis na ni mu ko def. Siteu ay combat jàmbaar lay bëree gis nañ sa waay bi ñu bëree fii Zarko combat bi metti combat bu metti la bëri foofu. mais gars yi tàppatal leen ma laaj bi waaye ñëwal Pathé. yaa ngi dégg bi bëree Zarko combat jàmbaar la bëri foofu noonu barki alxuraan jël bakken teg ko. kooku jàmbaar la peut-être ñi nga xamul xamuñu ko. mais wallaahi laa mbër mi yeewoo Sénégal ëpp ko fit barki alxuraan waaw. voilà man macha allah Pathé foofu laa bëgg nga teg sa baaraam ma ñëw ci Cheikh Fall le grand chroniqueur doomu nday ki nga xam ne moom mooy Iba Kane doomu ndayu Franc Cheikh Fall maa ngi lay nuyu Cheikh Fall bu ñaabu ndaw. Omar maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñëpp di ma fekk si live bi Mamadou Lo Seck. ziar bu baax ndaanaan bi. Seck maa ngi lay bëggee grand Papis. ak ñeneen ñi nekk si live bi yëpp maa leen di bëggee daal di leen jox seen wàccuwaay di wax ne kàddu yi rafet na ndax ñu ngi fi dégg. ñu ngi fiy dégg waa Seck ñu ngi fiy dégg xam-xam ñu ngi fiy dégg tamit sport quoi. wax di wax ne làmb ji moom. waaw làmb ju neex la diggante Balla Gaye ak Siteu ku ne xam na ne làmb jooju. làmb ju am important làmb ji yokku làmb la làmb joo xam ne waa adduna yëpp ñu ngi koy bàyyi xel ku ne da ngay ñaan yàlla làmb jooju am ndax dafa bokk si li tijji làmb si lu bëri. Omar xaaral ñu nodd quoi dañoo nodd fi ma nekk. amul benn problème xaaral ma ñëw ci Fadel dama bëgg nga ibbi sa micro. nga ñëwal ma ci biir combat. wax ma seen am ba xam seen adversaire am na ci ay sens. wala yéen a moom lépp. non am nañ ci ay sens. am nañ ci ay sens yu bëree bëri. waaw seen diggante Balla Gaye
2. waaw suñu diggante ak Balla Gaye numéro 2 am nañ ci ay sens yu bëree bëri buntu yu bëri parce que mooy lan. bërekat moo ñëpp wax nañ waaw bëgg bërekat moo neex a bëreel quoi bu ñuy waxtaan comme que gars yi dañoo jël bëre bi yëpp sëf ko sawaay. gars yi bu ñu fàtte ne Siteu contre Kele lay bëree xaw ma ndax yaa ngi si bàyyi xel. dëgg la. yaa ngi comprendre contre Kele. Omar Bawo. Pape Mor Lo ku ko dàq bëre